السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد. معكم أستاذ عبد الله. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéenee jël suñu leçon bi tey nag lu ñuy jàngal mooy marfuatul min al asmaai. marfuatu min al asmaai mooy dalay jàngal tur yu nga xamante ne dañuy rafa tur yu nga xamante ne dañ leen di rafa yooyu la lay jàngal waaw incha allah loolu la lay jàngal. bu la ko jàngalee ba pare mu jàngale tamit mansubatul min al asmaai mooy tur yu nga xamante ne day nasba après mu jàngal la majrurun majruratun mooy tur yu nga xamante ne dañuy jarra kon loolu moo am rafa moo am nasba ak jarra tur loolu lay def tur day suwaat mu rafa wala mu nasba wala mu jarra jeex na tur ñett maasi rek moo am si moom léegi moo tax mu ne marfuatu min al asmaai mooy tur yu nga xamante ne day rafa yu bu njëkk bi mooy mubtada wal xabar mubtada day rafa xabar day rafa mubtada da nga naan mubtada marfuun xabar tamit da nga naan xabar marfuun gis nga mujjantal ba rafa lay nekk moo tax mu indi si misaal lu mel ni allahu akbaru gis nga allahu mubtada marfuun akbaru nekk xabar marfuun ban mooy rafa tamit beneen mooy ismu kaana tamit day rafa ismu kaana day rafa da nga naan ismu kaana marfuun lu mel ni kaana al baabu maftuhan gis nga kaana al baabu gis nga kaana fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ism wa yansibul xabar al baabu gis nga moom mooy nekk ismu kaana marfuun gis nga tur la te dafa rafa voilà ismu kaana marfuun moom day rafa beneen bi mooy xabar inna tamit day rafa xabar inna day rafa lu mel ni inna allaha gafurun gis nga gafurun xabar inna la moo tax mu rafa inna allaha gafurun kon gafurun nekk na tur bu nga xamante ne day rafa mooy xabar inna beneen bi mooy faa'il tamit day rafa lu mel ni xalaqana allahu gis nga allahu moom mooy faa'il xalaqana mooy fi'lul maadi bi allahu mooy faa'il gis nga allahu ismu la marfuun ban ismu mooy rafawaat mu ne naa'ibul faa'il tamit day rafa lu mel ni xuliqal insaanu min tiinin gis nga sàkk nañ si nit bàyyi ko si ban mooy si suuf mooy xuliqal insaanu gis nga xuliqa fi'lul maadi mabni lil majhul la al insaanu moom mooy naaibul fa'il kon naaibul fa'il day rafa kon tur yi ñoom ñooy rafa mooy ismu kaana mooy mubtada wa xabar day rafa ismu kaana day rafa xabar inna day rafa fa'il day rafa naaibul fa'il day rafa voilà léegi nag ñu ñëw si mansubatul min al asmaa mooy tur yu nga xamante ne ñoom dañuy nasba ismu inna day nasba da nga ismu inna mansubun gis nga du mel ni inna allaha gafurun gis nga allaha moom mooy ismu inna mansubun kon allaha ismu inna mansubun la beneen bi mooy xabar kaana tamit day nasb lu mel ni kaana taamu gis nga lazizan mooy xabar kaana mansubun ngay wax kon xabar kaana day nasb beneen bi mooy maf'ulun bihi tamit day nasba lu mel ni fahimtu darsa gis nga fahimtu fii lak fa'il ad darsa mooy maf'ulun bihi beneen bi mooy maf'ulun fiihi am na lu ñu tuddee maf'ulun fiihi boobu tamit day nasba lu mel ni saafar abi laylan gis nga laylan moom mooy maf'ulun fiihi nekkul maf'ulun bihi maf'ulun fiihi gis nga laylan ak lu mel ni jalasal mudiru indal mudira gis nga indal mudira kon day nekk maf'ulun fiihi day nasba beneen bi mooy maf'ulun li ajlihi tamit am na boobu tamit day nasba lu mel ni maa xarajtu minal bayti xawfan minal xarri gis nga maa xarajtu mooy génn ma minal bayti si néeg bi xawfan ndax ragal minal xarri tàngoor bi gis nga xawfan maf'ulun li ajlihi lañ koy tuddee am na beneen bu ñu tuddee maf'ulun maahu moom tamit day nasba lu mel ni saafartu wa bilaalan gis nga maa bilaal saafartu mooy tukki naa wa bilaalan ak bilaal ànd ak bilaal gis nga wa bilaalan moom la ñu tuddee maf'ulun maahu boobu tamit day nasba am na beneen bu ñu tuddee maf'ulul mutlaq tamit day nasba lu mel ni yaqra'u xaamidun qiraatan jayyidatan gis nga qiraatan moom mooy maf'ulul mutlaq jayyidatan day nekk naatu kon maf'ulul mutlaq day daal di nasba beneen bi mooy xaal tamit day nasba lu mel ni jaddi yusalli qaa'idan jaddi sama maam bu góor yusalli mu ngi julli qaa'idan xaal kawnihi qaa'idan te mu daal di toog gis nga qaa'idan beneen bi mooy tamyiz tamit day nasba lu mel ni ana akbaru minka sinnan gis nga sinnan maa ëpp ay at mooy sinnan gis nga sinnan tamyiz la
beneen bi mooy mustasna tamit day nasba lu mel ni xadara tullaabu kulluhum illaa xaamidan gis nga xaamidan moom mooy mustasna bi moom tamit day nasba beneen bi mooy munaada tamit day nasba lu mel ni yaa abdallahi gis nga yaa abda ismu mansubun la gis nga kon yii mooy tur yu nga xamante ne day nasba su ma juumul fukk ak benn la mooy 11 mooy ismu inna xabar kaana mafulun bihi mafulun fiihi mafulun li ajlihi mafulun maahu mafulun mutlaq ak xaal tamyiz mustasna ak munaada incha allah waaye nag incha allah yum la limal fii yëpp dinañ ko jàng si naxul waadix bi si bu si nekk am na buntam incha allah di nga ko jàng foofu am na yu nga xamante nag jàng ko si jazul awalu bi waaw lu mel ni ismu kaana ak xabar inna yooyu jàng nga ko voilà léegi nag ñu ñëw si tur yu nga xamante ne day jarra tur yu nga xamante ne day jarra rek tur yu nga xamante ne ñoom dañuy jarra mooy maas si suuf rek lay nekk yooyu nag moo tax mu ne majruuraatun yooyu nag bokk na si bu njëkk bi mooy mudaafun ilayhi day jarra lu mel ni alquraanu kitaabullaahi gis nga allahi kitaabullaahi allahi dafa jarra parce que mudaaf la kitaab mudaaf allahi mudaafun ilayhi voilà mudaafun ilayhi la kon day jarra beneen bi mu ne la almasbuqun bi xarfu jarrin tamit fu mu dugg si tur boobu day jar lu mel ni atullaabu gis nga fil fasli ismu la parce que dafa jarra fii bi moo tax beneen bi mooy tawaabiu nag bokk na si ñeent la tawaabiu na waxu ismun musharikun lima qablahu fi iraabihi mutlaqan wa huwa ala arbati anwain an naatu wa tawkid wal atfu wal badal ñeent yi la ñu tuddee tawaabiu ñoom nag dañuy topp rek tur bu nga xamante ni bu leen jiitu la bu rafaa ñu rafa bu nasbaa ñu nasba bu jarra mu jarra loolu la ñu tuddee tawaabiu bu si njëkk bi mooy naatu lu mel ni naatu marfuun am na naatu mansubun am na naatu majruurun am na exemple nga ne xadara taalibul jadidu xadara teewoon ak taalibu étudiant gis nga al jadidu ku bees ki gis nga jox nga ko melo jox nga ko melo mooy dafa bees loolu lañ tuddee an naatu gis nga xadara taalibul jadidun danga kaa laaj xadara taalibul jadid mooy ndax élève bu bees bi ñëw na gis nga al jadidu naatu la marfuun fekkente ne boo ne jadida boo ne at-taaliba kon da nga naan jadida moo tax mu ne yatlubul mudiru at-taaliba kon da nga naan jadida mu nekk naatu mansubun mu ne tamit haza daftaru taalibi gis nga al-jadidi boo ne at-taalibi da nga naan al-jadidi loolu la ñuy tuddee naatu ñu ñëw si tawkid beneen bi mooy tawkid nag lu mel ni marfuun tamit am na mansubun ak majrurun moom tamit da koy topp rek lu mel ni xadara tullaabu gis nga kulluhum kullu naatu la kullu tawkid la qaala lii haza al mudiru nafsuhu gis nga nafsu tamit tawkid la voilà mansubun tamit am na bu fekkee dafa tawkid bi dafa nasba moom tamit day nasba lu mel ni saaltul tullaaba boo nee tullaaba da nga naan kullahum gis nga boo nee saaltul mudira da nga naan nafsa nekk tawkid boo nee tullaabi da nga naan kullihim boo nee mudiri alal mudiri da nga naan nafsihi tawkid tamit day topp fa'il bi wala maf'ul wala jaar majrurun beneen bi mooy atfu tamit day toppaate lu mel ni marfuun am na mansubun ak majrurun lu mel ni xaraja xaamidun gis nga wa sadiquhu ngay wax waaw atfu la wa sadiquhu beneen bi mooy mansub lu mel ni talabal mudiru xaamidan boo ne xaamidan da nga naan wa sadiqahu gis nga waaw atfu la sadiqa nekk ismu maatufun alal xaamidan wal maatufun alal mansubun beneen bi mooy majrurun bu jarra boo ne xaamidin da nga naan wa sadiqihi ngay wax aynal kutubul xaamidin kon da nga naan wa sadiqihi loolu la ñuy tuddee atfu ñeenteel bi mooy badal tamit c'est la même chose moom tamit day topp maf'ulun wala fa'il wala jaar majrurun lu mel ni anajaha axuuka xaasim gis nga anajaha axuuka xaasimun xaasim gis nga dafa rafa parce que da nga ne axuuka kon da nga naan xaasimun anaja haza gis nga at-taalib lay nekk badal si haza bi boo ko nasbaa mu nekk aarifu axaaka ay jégalu xam nga boo ko nasbaa mu nekk aarifu axaaka xaasiman gis nga aarifu axaaka xaasiman moom mooy nekk badal si axaaka wal badal mansubun fii tamit boo ne aarifu haza gis nga aarifu haza da nga daan at-taaliba mu nekk badal mansubun boo ne majrurun tamit noonu la aynal ghurfatil axiika foofu da nga daan xaasimin aynal ghurfati haza taalibi gis nga xaasimin badal la taalibin badal la voilà fil af'aalil mu'rabatun wal mabniyatun af'aalin voilà moo tax mu ne fil af'aal nag am na si tur wala ñu yem foofu parce que lu mu la bëgg a jàngal foofu mooy
si fi'lu am na yu nga xamante dañ leen di bina am yoo xamante dañ leen di irab kon nañ yem foofu suñu leçon tey bi incha allah bu ñëwaatee ñu daal di koy continuer